tanda sini gitu. Gang. Acun. Wah, bos ini Senegal. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Good night. Happy birthday to you. Nagori nade. Nagori nade. Good night. Rawatina ki nga xamantene moy soxna mané mbay bi nga xamantene ma sha Allah tamit ko sen jabar sen soxna rax do li aussi ma sha Allah teraay yi nga xamantene ma sha Allah gis nañ ko ci TikTok bi gis ko ci internet bi gis ko fure ci bande bi nga xamantene teraay ndey gay wax ko ak ñom lu mu tuddi ñom mbacho ma sha Allah ci sene yi rafet yi nga xamantene mané mbay defal nako soxna yi mais xamuñu né ma sha Allah nak ci kër gi la ko jikke ndax ku ne xamné ci tissu yoy nga xamanté né valeuru 400 000 la jaar ci valeuru tissu yoy bañu woyé maquette wo bitte wax la sante ci bopam jox na len kenn ku ci né walis wo teer teer ñew ñawal len lepp ben fa ben ma sha Allah lu ay wal kenn mu lox ay million kenn mu lox lu ko tay million di ko gëreme ci nga xamanté né moy jéet bi alsan mbay la ci doone jéet bi tax na lool mo xol da xamantene fele la won ci keur bay fall kérok bamuy ñew walis keur bamuy ñew de indi walis bi teytu keur lañ dal bamuy may ay keur diko may ay auto di may ay diindi ay rafetay ma ay saku ciep bobu du tay TikTok bi ak Instagram bi ak YouTube bi soga ñew yi agul ñal assemblée assemblée bamuy def ci famille bi bamuy defal la keur bobu du tay fi melé alu bébé ngeen xol jamono mi nga xamantene ba nga xamantene bamuy jiddu ci gënteem ñewon na ci bopam kérok bamé ñew dama la kër la fa joxé kérok ci kën bay fa bamu ba légui ma sha Allah waxuma la dara mais jéggina tayo kon ñu ngi koy ñaanal tawfiq ak guddu fa ak wéré gu amin bëss bi ñu koy tégalé cheikh yi nga xamantene ma sha Allah ñoo bokkon bëss bi bi cheikh Omar Faye yi nga xamantene ma sha Allah tay la woon ci anniversaire bi bokku bëss bi rawatina alama sar bi nga xamantene début ndaysan mom moy l'organisation di bokku bëss bi ak képp ki nga xamantene jinn na bëss 31 octobre di bokku bëss bi di ko fêter Sénégal bi yépp di fêter di gërëm nak samay frère yi samay sœur yi ñëpp rek te duma lim ma sha Allah nak ku ne wax na ci sañ ci kaddu samay mag ñi gonni sama rak yi jigen yi sama nak yi jigen yi di gëreum famille bi yépp dekkando yi andi jamm yi yépp rek sama doom yi ñi ngi gëreum di sant ñëpp di gëreum ma sha Allah ñoom da yépp ñoom da yaasi la ñi fi téw ñëpp wa koñ bi ñëpp ñi ngi leen di gëreum di leen sant di wax ne bëss bi seen bëss la contant na ci ñoom fi sa lo jërëjëf ak gaay yi ci japp yépp jërëjëf ba benen yoon yow
Sama wadi, main-main dolar, dolar tidak
saga saya ay ku de def xebar ke ken lu leeram ni la mel jaru dem jakka jaru tal di wa jamak jamak ge gis gena ma xebar nga ko pro def nek ko wax lo lo serigne nge ni sare ni may doy do ta la xani deug de ko ngi la ba ma saya ya di jeli affaire bi ndey ke la binta may Binta mai nena yawla suka waxe nena yawa suka waxul nena yawla pos ngay ak am ngam lon nango liggey am fa la fayda lolé bëgg bokam pos ñaaré bëgg ala di al sambe ak lu mu am ana xam loni sama yaay ak jojo tan ni la dan defal sa yaay deugale ngati kebe deugale dengan bu magbe ba yo xamna ñoy kan deugale bos nyaay ba ci dem mo nyaay bi ma waye alassane mbay deugale da nga ni ma clip bi may def lepp bu ci def deureum ñu diga ci lolu ma bakk bu docteur amadou nyaay mi nga bokal nay ak baye directeur abbas ndaw deugale ci bi en flop bi ni ñew yow la ko jox ya mako indi do boss amna xel xalat yu bari yo xamne ma ngi koy def ci liguey bi may liguey digewul ci man ci mom la digue yalla yalla guddal safa amin amin suñu cerf bokk ndayam may job mi nga xamni deugale ko tuddu boss tuddu alsan bay ding ko tuddu ku way alsan taw yow may job sama waji gën jafena gën jafena sama waji gën jafena waye ñi nga tokkal buñu la gënul mo day gacce gala ma gën jafena mo nyaay gën jafena waaw gën jafena sama waji gën jafena waye ñi nga tokkal buñu la gënul mo day gacce gala ma bo sama waji ta tuule bo sama waji Seni pita me, moi sama hari, moi sama waji, mana sama waji, ningin lebih mulai, kacenggala ma. Ah, la luta que la...
jerejeuf soxna ci li nga def amna solo lol waye bes bi ku ci borom lay tollo ki taxa ñew ñep moy tan muy boss ndjay ñap ci boss ndjay Ousseyno ak Hassan deug la mbokk ndem Maria ak Kat deug la nit ku baax deug la nit ku gore nit ku am jom waye nit ku am patience boss acteur culturel bu mag bi deug la boss ndjay deug la waye nak momuy ouvrier bu mag fonk lol njabotam waye nak beug Alhaji Alsan Mbaye Alhaji Alsan Mbaye doy loko mu beug nak Alhaji Alsan Mbaye ak bokkam cheikh wax nga ko legi ya jojo sa suné muy wax né Alsan ak boss ño bokk nak ndax digënté yaay Alsan nak ak ya jojo Baba Omar Baba Baba am man la baba do jeul tosu ngay way ya tosu yow